gis ngeen nit yalla limu gëna bañ moy jël décision même boudé erreur daf ta ndank comme nit yalla la rek bu na ñawé yalla participer li ci am nak moy collaboration rek lay doon nañ néna nañu ko jappalé bal tang ci kanu app defon nañ ko bu jëk ba fay dello wul battu ci ndal ñu koy ñaarel nak mais bi yoon bu defaté lenen gis ñu non la rek moy bu ñu andé yow dañ lay jamal parce que duñ la tek dara waye bis bu ñu lay bay da bay metti ndax lu metti rek ñu tek la lolu moy suñu philosophie ci yaax suñu adat su ko defé nak dañ ci dem ak terri dem ci ak bas bas bu mat sepp dem ci ak volonté bu mat sepp kon nak sen responsable moral modi cheikh mustapha deug la fele mu teud neex na ndax ku sa mam di cheikh al-hadji mali te li nga ñaan moy bo nari yee sukko yaakar na ni bo tour jare ci am yalla dana la tek toono bu toll dara la ko dul wañ il triomphera man ma len ko te yaramam mom lañu meuna bloquer mais action ken meunu ko bloquer man ma len ko te lolu rek moy li nga xamne ni moy li ci am sol li ci dess nak moy ñaan allahumma ahli عبد جور واهل عبد جور ودمرهم تدميرا نانين كو ساخو با يالا دافال لين دام سي كاتانو يالا ماغي لين دي نيان نك نين بال ما اخ كاد دي yene ngi rang ni di def sen lu ñaaw naama ne ko mangi tek sama beut ci bis bi ngeen di rangat abdou diouf mi len ko sante genn palais bi dem mang ci tek sama beut rekko bu kero ngeen li jinne di soxla dakar te bu baba ku yek dal ba karat ma tok ci television bi rek xol ci tele bi gendarme yi rang Abdou genn palais bi dougul sax keur aéroport la djubali taf genn rew mi da ca all ba Sénégal bi ay xadafé xuluk taw te ki sétlu yegul mak ñi ño wané ni Abdou bu dé élection rek comme am nañu yéne pour mu dem fokk ñu génné rawhan bi palais bi te génné ko du yomb mais amna gudd yo xamni rawhan bi du fanan ci palais bi geej lay fanan xam nañu rab bi nga xamni mom lañu xéxalé ak rawhan rawhan bi du dem ci ci palé bi ci rap bobu lañ koy jaar ko tax le dernier 72 rawhan bi kenn na dem ci rap bi ñu ko wuti ci ci parti bu tout kiko indi mu ngi ci mbolo mi duma fenlo rawhan bi du delu ci palé ba dëgg fa delu wu nak Abdou dina genn
te niñu ko xamé fofu la xamé rawhan am lay wat non la xamé rabbi ko cheikhale mais lima jaxal moy rawhan bi installé kul xawma dina installé ko yalla xam l'an 2000 seri cheikh ma baye nekke candidat lo rek le nit ñi tek seen beut de li ñuy seenu bo amul ñu saga da ku saga dem sa fara ay joju lañuy ñaan ñun dañ koy continuer ndax ñoo ngi ci aljanna ku ñew fekk suñu ci nak ñi yobbu walé la ci wallahi ku ñu ci fekk li fu fekk sigul ñu bayila te ñun ñuy dund ci suñu aljanna